yàlla xam na ni day waajuñu ko dañ ne woon sax ren du jar ñu làkk dara dañuy indi wolof gi rek te teel a yeewi nit ñi waaye xam nga ku am sa góor yaa am sa góor ma daal dama toog jot yóbbante bu jaar ci suñu ambassadeur am baat daal bu ma ci for ma rëdd ba sama loxo yi metti moo nga noonu ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziar di leen baal waxate di leen baal àq di leen ndokkeel ci bés bi di leen ndokkeel ci weer bi di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekkee ci rafetu fekkee ci mbaaxu yàlla ak barke ñi mu am ñëpp mu mel ni nag daara ji tijjiwaat na ndegam mës naa tëj ndax xam-xam du jeex jàng du jeex ku ci yàmmale sa bopp rek yaa ci yàmmale sa bopp ñu am kilifa nag boo xam ni léppam xam-xam la léppam jàngale la yàlla nañ ko yàgg jëriñoo ni ko mbokk yi waxee élégance divine principe humain sànq rek sama mbokk Pape Cheikh Sarr moo ngi ma koy laaj ne ma lan mooy baatu élégance divine ma def ko yëfi ndongo daara ma ne ko léegi li ñuy def waaw ma ne ko boo ko deviné waaw mu jox la fukki junni waaye xam naa mu xool xam ni mbir yi mënu koo gis mu ne ko xaaral ma yërëm la mu ne ko xam nga lan mooy élégance divine mu ne ma ne ko ni ngay àttee mbiru nit ak ni ngay àttee mbiru yàlla mënul bokk mu ne ko nit bu la neexee nga ne principe mën na dox waaye yàlla bu tuddee principe ci wàllam rek daanu ndax principe dafa mécanique condition la dafa mécanique yàlla du dox ci mécanique lépp ma supérieur kon nag ci wàlla mën a tudd principe divin élégance divine rek nga mën a tudd ci biir loolu kon pour dégg thème bi yomb na lan la nit mën a jànge ci sunnaay yàlla adapté ko ci boppam pour mën ko gën a jege weesuwul lii te yaakaar naa bu ñu dégloo extrait yi fi jaar mbir yi dana gën a leer man sax damay ñaxtu wax dëgg neex yàlla ndax mbokk yi ñoom yenn saa dañ may def yooyu fii ma toog ni yàlla xam ne lépp li waroon génn ci colisée bi sama yaram mujj naa tàng maa ngi koy bëgg a sotti ndax rek ñu amul ñu dul ñoom sant yàlla sunnaay yàlla machia yàlla iraada yàlla bu si nekk ak na muy doxe bu si nekk ak ni muy ñëwee bu si nekk ak ni nga koy déggee bu si nekk ak li nga ciy jàngee waaye ci biir loolu yëpp dafa am lu jar a sant yàlla te mooy baat bi nga xam ne góor gi jàngal nañu ko jàngal ñu ko ne Serigne Cheikh moo ko waxoon te mooy yonent bi moo tax ñu dégg philosophie asamaan waaye Seydina Cheikh moo tax ñu dégg philosophie yonent bi Seydina Cheikh ak ñi ci topp ñëpp kenn ku ci nekk ba egsi ci moom mii tey nga xam ne yépp moo ko dajale ku dégg tey moo la déggal ci mbaaxu yàlla kon nag ku tudd ñëppi tudd ko
kon nag sant yàlla yàlla buñ ko rëcc yàlla buñ ñu rëcc yàlla nañu yàgg ci ëttam yàlla nañ fi sax des fi doj fi gaañu fi dekki fi deewaat fi te doj rek ah xëy na kàddu yi sax yàlla xam ne jarul guddal ndax yi ñëw a ngi ñëw échange yeeg intervention yeeg yooyu yëpp moo ngi ñëw te yaakaar naa mooy ëpp solo te moom bésu formalité la rek kon nag du jar a guddal ah xanaa gën a ñaanalante rek gën a ndokkeelante gën a fonkante incha allah ah xam naa nag dinaa xaw a tooñ tuuti ndax dañoo am fan yi benn printemps arabe bu bees bu judd ci kër gi xam naa ña ca bokk xam nañ seen bopp suñu pap Xadafi suñu mbokk Xalifa Arafat ak suñu maam Saddam ah ñoom mi ci daara ji lañ bokk ah di nuyu waaj ñëpp rek suñu baay yi suñu yaay yi suñu mbokk yi ndax mbokk mënta weesu lii mbokk mënta weesu lii yaakaar naa maa ngi ci waxtaan ak benn mbokk fan yi ci ginnaaw mu may fàttali benn wax bu Serigne Cheikh waxoon góor gi waaye ma ne ko loolu doxoon na ci jamono boobu waaye doxatul ci jamono ji ma ne ko ndax góor gi dafa jàngale ñaar nit balaa ngaa revendiquer droit matalal sa devoir kon nag bu ñuy ne Cheikh Tidiane Sy capitaine loolu sama devoir la kon nag bala maa liñeenti deret liñeenti pas-pas bi ñu boole bu ñu ne Cheikh Tidiane Sy chef de famille nag kooku sama droit la deret baa tax waaye nag kuy jiital droit balaa ngay jiital droit jiital devoir ba pare kon nag ah yàlla mbokk gi sax ci mbaaxu yàlla ak barke mag ñi ak ci barke weer bi ñu nekk ah du ñu guddal ndax guddi na ba pare te tali yi ak li ci xew du ñu bëgg guddeel nit ñi kon nag ah ñu ñaanalante rek te def noonu ba beneen yoon incha allah ah xam naa ko ñu jàngat fatiha juróom-ñetti Quraysh falax ak na salaatul fatihi ah ñu yeewee ko ba beneen incha allah bismillah. Du chemin des universités du Ramadan au Colisée de l'éveil, le Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidati dans sa mission